Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. bés bi ñu koy def balaay muy def 72 heures yàlla jëmal naa taw wala ñu am ñoom luñ bëgg ngooma ak ngooneem marqué nañ histoire di Sine ci côté saltige ba Buur Sine am na fu mu leen tegoon respecté woon na leen ba nga xamante ne bu jàqoon mun na leen a woo laaj leen seen avis ñu wax ak moom ñooñu fa la sama yaay juddoo muy kon ci famille saltige sama papa bokkoon tamit ci famille boo xamante ne papaam dafa xamoon ay jinne di wax ak jinne di liggéeyloo ay jinne sama papa ki ko jur muy manjaay bu demoon tool da ngay xëy mu béy tool ba yëpp loo xam ne fukki nit mënuñ koo béy ci benn bés moom day dugg ci biir tool bi béy ko wala mu toog fa timis bu bët setee nga ñëw fekk tool bi béy ko soo waxee mun a ay jinne ñoo ma dimbale si woon te effectivement dëgg la doon sama maam bi jur suma papa dafa amoon benn jabaru jinne jabar bi juxu la tuddoon muy aye ci moom nu mu ko soobe ak nu mu ko mëne kon jàppal ne man suma maam bu góor bi jur suma papa ak suma maam bi jur suma yaay ñoom ñëpp ci famille saltige lañ bokk moo tax saltige duma ko natable lu ma ci wax mu am lu ma ci bëgg mu am lu ma ci def mu am kéemtaan bu ma ci bëgg a def ma def ko. waaw mais tonton Cheikh Ndiaye ma gis maanaam ñi fi ñëw bari lool te maanaam li nga leen di laaj ci xaalis mu néew loolu maanaam gisuma sax nga utiliser wàllu xaalis quoi. am na ñoo xam ne dañu fiy ñëw ma yërëm leen ci seen feebar bu yàgg ak seen coono bu yàgg ma liggéeyal leen te yàlla tax xam nga lu tax. garab gi man maa ko moom garab gi jënduma ko ci marché bi yàlla moo saxal garab bi ci àll bi ma jël sama doole dem uti garab bi xam nga bu fekkoonte ne damay yor kenkaayeri wala ma yor bitiku naar marchandise bi boo ko mayee da ngay daanu mais fekk garab yi ci àll bi jeexuñ xob yi ci àll bi jeexuñ war naa mun a uti ay garab dimbali ci ñi nga xamante ne am nañ. dimbali ci ñi nga xamante ne amuñ. ndeysaan fii ku fi ñëw nga am ak nga ñàkk am moo ci yemale da ngay faju. ndeysaan loolu mooy mbir mi yaa mun a am sa ngor ma faj la nga xam ne kii kat lim ma fa jar na lii nga jox ma lii wala nga dem bés ñëw nga am ne kii kat moo ma fajoon xaaral ma ñëw jox ko nangam. loolu mooy li nga xamante ne moom moo ne voilà. waa tonton Cheikh Ndiaye bu ñu gis ay nga yor bagage yu bëri nit yi ñu ñëwee côté bu ne maanaam ban secret ci ngay seetee yow da ngay seetee ci loxo wala da ngay seetee ci petaaw wala def ci kuddu ñu gis reen yi maanaam ñu xool bagage yi nii li cuuraay la wala. waaw loolu cuuraay liban la. li cuuraay liban la. waaw day ànd ak sunguf bi. waaw maanaam ñu gis. sunguf bi sangat la boo xamante ne benn sangat gënu ko ci ubbeekukaay. tonton Cheikh Ndiaye. benn sangat gënu ko ci ubbeekukaay. gis nga suuf si ngay gis. dafa dof suuf soo xamante ne moom la ñuy wax lañ suufu lañ day doon suuf soo xamante ne ñax du fa sax toujours ngelaw li da koy ëf muy booloo. muy dajaloo di rafet ci biir àll bi. waaw maanaam li ko wër yëpp bu fa puusarotoon sax da nga koy gis dara du fa sax. dara du ko jege dara du ko laal suuf si tamit da ngay gis dañ koy boole ak yenn sangat yi jël sunguf boole ko suuf si ay sangat mu sangoo ko boo buggee setal yaramu jàmbur suuf si dafa doon suuf su set soo xamante ne benn mbalit du jaxasoo ak moom toujours ngelaw li moo koy rafetal boppam. moo koy belil boppam daal. merci beaucoup. loolu jaaxal na ma. waa tonton Cheikh Ndiaye bu ñu ñëwaatee ma gisaat beneen xeej muy ay façon xeej yoo xamante ne nii moom laa fekk fii nii mbii xeej yi moom xeej bu nekk lan lay liggéey. waaw xeej bi moom saltige dëgg moo koy yor. ndax xeej bi ñu ngi ko ëwee deru béy bu ñuul. mu ànd ak benn deru sikóor boo xamante ne moo ne la ci kaw. waaw ànd ak petaaw yi ngay gis. moom la saltige moom mooy arme saltige. moom lay samp ne lii mooy am loolu am wala nii lay demee loo mu demee noonu. xeej bi saltige dëgg moo koy am. ok pour leneen pudul taxaw ci xooy samp sa xeej wax ne lii mooy am mu am. waa mag gis fii bagage boo xamante ne compagnie la dañ ko awee seru cosaan maanaam seru rabal affaire boobu mel ni gàmb tonton Cheikh waaw maanaam lii lan mooy secret.
waaw lii ngay gis nii lan liy doon secret gamb bi waaw. dafa doon bu fekkente ne par exemple yow da nga ñëw doon koo xamante ne sa tànk day metti wala sa loxo day metti moom la ñuy jël ne la dugal ko fii nga dugal ko fii ñu commencé am luñ ci sotti di ko ci sotti suñ ko ci sottee ñu ne taxaw buñ taxawee ba nga xamante ne sa loxo fendi na nga door koo génne dafay doon loo xamante ne tamit beneen rôle lay joué ci affaire yooyu ma la wax voilà maanaam bu ñu ñëwee fekk fii mbattu la xaw ma ndaal am fii ci néeg bi nga def ko maanaam li may wax maara dafa bokk loo xam ne spécial la bokkul ak xamb yi nga xamante ne ñu nga fële ñu teg maanaam li nga xamante ne moom laa gis ne nit ki mooy ordonnance am nit ki dama gis ne cata ko jàpp wala dama gis ne maanaam moom umutee ko jàpp wala dama gis ne nitu guddee ko jàpp wala dama gis ne xon faafa ko dugg wala jinnee ko dugg fii laay composé li ma war a composé mbay meeb ko yóbbu ko fa muy sangoo mu sampal ko fa mu sangu su paree mu indiwaat ma ko nii ngay gis rek am na ku ne ci biti sangatam moo ne nii ma war koo defar après mbay fay yóbbul ko ci fi mu war a sangoo mu sangu maanaam mu yóbbul ko ci mu yóbbul ko ci xamb yi daal mu sangu waaw man li ma gën a jaaxal foofu boo ñëwaatee ci xamb yi tonton Cheikh Ndiaye maanaam kuy xëccoo place wala jigéen yi nga xamante ne maanaam léegi bëgguñu wujj yaa ngi liggéey ci loolu waaw parce que mbir mi ay secret la rek dafa am ay garab yu jigéen yoo xamante ne ñu ngi ci àll bi soo jëlee ci garab yu jigéen yi juróom-ñaari garab nga jël seen reen nga daal di koy ëw ak deru mberkelle waaw deru mberkelle waaw nga am ko ëwee ko ku jigéen bu ko takk sa jëkkër mënul am benn keneen ku dend ak moom ku dul yow loolu moom wér na loolu di secret la mais juróom-ñaari reen yooyu faw nga am ko ndeysaan waaw kon tonton Cheikh Ndiaye ma gis nga yore xaw ma fetal la ak beneen donc boo xamante ne nii donc tan la wala donc bi tonton Cheikh Ndiaye lan la àndal kii fetal la mais du fetal boo xamante ne da ngay dugal ay bal di dóor waaw bant bii ngay gis bant garab la ñu yatt ko reenu garab la ñu yatt ko ba mu doon fetal ñu sox ko dañ koo sox ndeysaan gis nga fii ma bëgg a ubbi waaw ci wala boo xamante ne dañ koo sox liñ ko sox nag bëgguma nga di ko génne ci film bi waaw mais l'essentiel ndeysaan waaw dañ koo sox liñ ko sox nag lépp ay déeba déeb la ak ay xarga fuufa yu ci ne du dëgg waaw ñun dañ koy fetale ay seytaane guddi te buñ koy fetal moo gën a garaw fetal bi nga xamante ne mooy tiire ay bal tubaab bi yor ko kii secret la xam nga li ma ko yor nii yëpp xama woon na day ubbeeku déedéet xama woon musuma xam ne sax day ubbeeku merci beaucoup kii dañ koo sox mais ren la boo xam ne danga koy dem yóbbu ko ñuy defaral la ko ba mu mel ni mel yaa ngi dégg sama wax nga am yoo ci dugal ëw ko mu ànd ak petaaw yi mu àndal mais du fetal rek ngay jël tiire mu ne tël déedéet kii moo gën a garaaw fetal bi naan tël ah bon waaw parce que moom lay xeexee dëmm yi moom lay xeexee jinne yu bon yi kii sama arme la ci nitu seytaane nitu guddi jinne yu bon yi xon faaf yi ak yooyu maa ngi leen ciy faagaagal kon loolu ngay tasee dëkk bi daal la wax lii maanaam secret boobu nga toogaale waxuma la waxu caaxaan gis nga bu dee dunq bi sama maam bi jur suma papa dafa amoon benn jabaru jinne jabar bi juxu la tuddoon muy aye ci moom nu mu ko soobe ak nu mu ko mëne kon jàppal ne man suma maam bu góor bi jur suma papa ak suma maam bi jur suma yaay ñoom ñëpp ci famille saltige lañ bokk moo tax saltige du ma ko natable lu ma ci wax mu am lu ma ci bëgg mu am lu ma ci def mu am kéemtaan bu ma ci bëgg a def ma def ko ndax xam nga lu tax garab gi man maa ko moom garab gi jënduma ko ci marché bi yàlla moo saxal garab bi ci àll bi ma jël sama doole dem uti garab bi
xam nga bu fekkoonte ne damay yor kenkaayeri wala ma yor bitiku naar marchandise bi boo ko mayee da ngay daanu mais fekk garab yi ci àll bi jeexuñ xob yi ci àll bi jeexuñ war naa mun a uti ay garab dimbali ci ñi nga xamante ne am nañ. dimbali ci ñi nga xamante ne amuñ. ndeysaan fii ku fi ñëw nga am ak nga ñàkk am moo ci yemale da ngay faju. ndeysaan loolu mooy mbir mi yaa mun a am sa ngor ma faj la nga xam ne kii kat lim ma faj jar na lii nga jox ma lii wala nga dem bés ñëw nga am ne kii kat moo ma fajoon xaaral ma ñëw jox ko nangam. loolu mooy li nga xamante ne moom moo ne voilà. waa tonton Cheikh Ndiaye bu ñu gisee ñu gis ay nga yor bagage yu bëri nit yi ñu ñëwee côté bu ne maanaam ban secret ci ngay seetee yow da ngay seetee ci loxo wala da ngay seetee ci petaaw wala da ngay seetee ci suuf wala da ngay seetee ci béjjén. ci ndox mi laay seet. ah li ndox la. kii ñeent ndox yu bokkul. ndoxu géej. ndoxu teen. ndox mi taw te laalagul ci suuf nga dékk ko. muy ñetteelu ndox. ak ndox mi nga xamante ne ndoxu déeg la bi ne ci déeg. waaw bi ne ci géej bi ne ci teen ak ndox mi nga xam ne da nga koo dékk te laalagul suuf muy ñeent ndox yooyu moom laa boole moom laay seet. maanaam tonton Cheikh Ndiaye Bul Xuus mës nga am client bu la jomal nekk client jinne wala demu joo xamante ne daal dafa dëgg Cheikh Ndiaye rek bëgg koo weddi. waaw moo fàttali ko daaw am na fi jigéen boo. yéem nga jëf-jëf ju ma yéem te maanaam ku la gis ñi ci jëm du la jeex dayoo boobu daal ma gis nga wax ci ndaje saltiki wi boo woo ay xale yu feebar nga tudd seen feebar ba ñu yéeg si maanaam Cheikh Ndiaye loolu nan la dikkee. da nga ko gisoon bi ngay dem wala da nga ñëw fekk ko ci dëkk bi nga gis ko. déedéet miinu ma dëkk boobu démb moo doon suma ñaareelu yoon ma dem ci dëkk boobu démb moo doon sama ñaareelu yoon ma dem ci dëkk boobu xam nga man bu may def xooy damay ànd ak àll su may def xooy samay rawaan dafa am luñ may woon ndax ci biir gént avant maa ñëw ci xooy bi damaa gis ay xale yu bari toog ci basan tàllal seen tànk ñu ne leen xale yi lan mooy seen problème ñu ne xale yi dañuy faju ci biir faju boobu ma gis benn xale jóg ne daa bugg a saw bi mu taxawee di saw da doon jooy ba pare saw yi bi ma ñëwee yundu ko ma gis saw yi mel ni bisaab ci laa xam ne kon xale yi feebar boobu moo leen dal moo tax gént bi laa topp rek xamal leen ne am na ay xale yu ne ci ndaje mi lii ak lii mooy seen problème am na ci ñoo xam ne dañuy saw deret am na ci ñoo xam ne bu ñuy saw day metti ba ñuy jooy ak yeneen jigéen ñu fi am jafe-jafe yoo xam ne ki naan café gi ba biir bi am problème mu yàqal ko gis mbaax na mu ko waroon di gisee biir bi di metti bi ma ko waxee tamit loolu yëpp samay rawaan ak gént bi moom la. maanaam da nga topp sa gént. dama topp sama gént man lu ma gént bu ma ko toppee day am man sama gént seetu la rek dafay mel ni damaa janoog moom. maanaam da ngay jàkkaarloo am moom à face à face. jërëjëf. waaw ma gis loolu mu nekk kéemaan ci yow. waaw maanaam Cheikh Ndiaye bu ñu waxee ma gis nga nekk Mara Noble affaire boobu moom a njëkk a yéem quoi li tax ma ne Mara Noble maanaam say bagage solu woo comme Mara yoo ko njur xanjar xupaate affaire yooyu noonu maanaam wane woone sax Mara nga quoi. waaw Sène Mbaye Sène le journaliste xam-xam du ci yére xam-xam du da ngay takk ay xujur xajar pour nit ñi xam ne xam-xam nga xam-xam bi mu ngi ci samay biir bopp xam-xam bi mu ngi ci sama deret mais du xam-xam bi ay xujur xajar moom mooy tax déedéet takk gàllaaj fii def nii def na le dox fii sol ay garambu déedéet man damay sol jean ak pantalon damay sol costume. maanaam boobu pare sérieux ci client yi. waaw mais parce que client bi roi. Cheikh Ndiaye. Bul Xuus. Bul Xuus ah gars yi ñëw Cheikh Ndiaye Bul Xuus ba yëg ci Cheikh Ndiaye Balabas lan moo indi Balabas. waaw dama xereñoon ci sama liggéey maa ngi nuyu avant tout maa ngi nuyu waa àdduna bi du nuyu waa Sénégal di nuyu waa Siin ak waa Saloum
may xale dama doon son saltige boo xamante ne daanaka lu ma musoon wax du deñ ak lu kenn nanguwutoon a wax man maa koy wax gars yi dem na ma kon kii ndegam le journaliste Balabas rajo Ziguinchor waxkat la te lu mu wax ci fulla ak fayda la koy waxee nañ ko tuddee Cheikh Ndiaye Balabas loolu moo indi Cheikh Ndiaye Balabas bi. ah loolu moo indi Cheikh Ndiaye Balabas bi rajo Ziguinchor. bu dee Cheikh Ndiaye bul xuus bi nga xamante ne tamit dañ ma koy woowee encore Cheikh Ndiaye bul xuus su ma demoon ci xooy damay wax boo xamante ne day leer léeg-léeg ma ne ma xuus mu gën a leer wala ma bañ a xuus gars yi dama leer na bul xuus loolu moo indi Cheikh Ndiaye bul xuus. loolu moo indi Cheikh Ndiaye bul xuus. waaw ndax dama doon xuus fu kenn ñemewutoon a xuus maa fay xuus teg fa sama baaraam teg fa sama tànk leeral ko. mujjanteel bi gars yi naan ma xëy Cheikh Ndiaye bul xuus. waaw loolu moo indi Cheikh Ndiaye bul xuus bi. waaw Cheikh Ndiaye maanaam bu ñu la bëggee laaj ñaata at nga dugg ci ndaje saltigi ci xoy mën nga ko jàpp. man 99 ba tey maa ngi dugg ci ndaje saltige yi. man bokk naa ci saltige yi gënoon a tuuti ay at ci ay xoy. man ci xoyu Njaay laa njëkk a dugg. Njaay Fatick. du ma ko fàtte mukk xooy ba nekkoon bésu dimanche ma xamal leen ne damaa gis nit ñi di dem juma di xuus ci ndox mi loolu moo ma jaaxal kon jàpp naa ne bés bi muy taw bésu ajjuma lay doon wala alxames ci guddi bët set ajjuma ba ma leen ko waxee gars yi naan ah day wax rek nangam ba ma leen ko waxee xooy ba bésu dimanche dafa mujj fajaru ajjuma 5 heures du matin ba ci fajaru ajjuma bi ci la taw bët set muy taw ba ñi waroon a dem marché nduggi taw bi moo leen téye ba ñi doon dem juma tamit dañ doon xuus di dem juma mooy xooy bi ma njëkk a marqué. muy xooyu Njaay boo xamante ne man. ci nga tàmbalee dugg ci xoy. ci laa tàmbalee dugg ci xoy muy année 99. boobu ba léegi muy nekk macha allah Cheikh Ndiaye man ci vidéo laa la xam boo yàlla dogtal ci li ma la xam. ci lañ xamante waate tey boo xam ne day xupp nit du maara arnaqueur te maanaam tonton Cheikh boo ko gisee tey mu génn nga fekk ko mu génn wala mu nga fekk ko ci otom doo mën a xam ni sax kii maara la quoi affaire yi daf ma yem ñu dem ngeen gis nii bagage yaa ngi nii lu ne fang nag kenn du ko jeex bu dee recevoir gan moom moo ci mon ci Sénégal laa wax de ci li ma doxagum gis ko man sama jëm bopp man mbay bi ma gisee li man dama yeewu maanaam tey lu ma doon jàng tey sama njàng dafa yokku ndax maanaam ne naan kuy dox mooy gis lu nekk mais maanaam li ma gis ci tonton Cheikh tey man daf ma yéem maanaam mun naa wax ni maaraay mos a dox dugg ci ñoom wala ma am ak ñoom émission tonton Cheikh moo ci gën a nekk noobul quoi noobul baa ngi nii ku ko bañ moom la ku ko xamul tamit moom la. jërëjëf Mbaye. waaw xam nga sëriñ bi du ñaan. balaa nga cee dugg. da ngay maîtriser juróom yi nit comme bu fekkoon ne tey kuy jàng taamu nañ diplôme yi nga am entrée en sixième am bac am BFEM am bac nga xam ne kon toll nga ci niveau dem uti liggéey yu gën a kawe wala nga uti liggéey dëgg la wala déet waaw juróom yi ma lay limal Mbay sëriñ bu ko munut na bàyyi liggéey muy lan ak lan benn fexeel ba nit ki nga seetal ko wax ko li nga xamante ne moo ne man dama jàpp ne Sénégal yëpp maa fi dàq seet muy benn fexeel ba mun seetal nit ki wax ko loo xamante ne mooy dëgg boo xam ne leer na ko ne lii mooy sama mbir maanaam doo toj këram daal déedéet wala doo yàq leneen loo xam ne doo fekkoon muy rafet nga wax ba yàq ko quoi luy yàq amul fii ndax ñu gémme la quoi ay sa wujju ba nii sa yaayu jëkkër nii nangam déedéet nit ki ñëw nga seetal ko ne ko lii mooy sa gàllankoor lii ak lii mooy tukko lii mooy génne sarax mooy sa sarax mu dem def ko l'essentiel seetal nit ba mu am satisfaction ñaareel bi mooy fexe ba boole ñaari nit ak jabaram am nañ problème sëy ba nar naa tas nga boolewaat leen ci xam-xam ba sëy ba continuer nit ak doomam am nañ problème mbokk mu nar a tas la ci xam-xam nga boolewaat leen ba mbokk googu taxaw ndeysaan nit ak patron yam am nañ problème liggéey ba daa nar a yàqu boolewaat leen ba lépp nga xamante ne moom dafay baax
toogal ni toogal dafay baax su ko defee muy seet ak boole ñaari nit teqali ñaari nit teqali ñaari nit mooy ñaar ñi nga xamante ne dañoo war a dem tribunal te bu ñu demee tribunal mbokk yàqu kii mer na nag nga ko mun a giifale téye ko ndax maanaam kenn du la gis di la yërëm te bari na maaraa yoo xamante ne da nga leen di gis ñu soloo noo xamante da nga mujj sax di leen sib sone ñu koy doxee ci mbedd mi di ko wone mais tonton Cheikh man balaa nit ñi di la gëm boo gëmee sa bopp avant nit ñi di la gëm dafay baax soo gëmul sa bopp nit ñi di la gëm feeñ na ci mbay restaurant boo duggee ci restaurant fekk ñu teg fa ay ndox yu bon ay weñ yu dee lu xesaw taabal yu tilim ceeb ba lu mu neex suñ ko yàkkee teg ko ci taabal bi sa xel du ko lekk macha allah acca ñu ñëw am na booy bu ne ci ginnaaw ñu koy wax Mbay ma fekk ko tamit muy nekk nit koo xamante ne maanaam gisee muy dalal gan yi maanaam du nekkul koo xam ne dafa bëri wax wala ku ma gis ci moom jikko bu ma deewul daal macha allah ma gis ni muy recevoir gan yi loolu mooy njëkk a jaaxal ci moom ba ma toog yenn tey journée bi di ko seetaan Mbay maanaam naka ngay def ak gan yooyu nga xam ne day ñëw bett la des fois nga gis gan boo xam ne day ñëw di wonewu affaire yooyu noonu nga ne muut ak moom di noppi daal te di lijjanti sa problème Mbay loolu nan la nooy liggéey bi. avant tout d'abord journaliste Mbay dama lay nuyu. di la ziar. ñu lay jox sa cër. di la ñaanal yàlla. ñu ngi lay delloo ñaan gi. li nga bëgg yal na la ko yàlla suñu borom defal. amin ya allah. ñun moom dañ ñëw teg ci yoon rek. ndeysaan. dañ ñëw yar teg ñu ci yoon. avant tout d'abord damay sant sama grand. sama papa. sama lépp muy le grand saltige bi waaw. parce que mën naa wax ne tey ci àdduna. ñu bëri buñ ma xamee. yàlla ak moom am na lu bëri loo xam ne def na ko ci man yàlla ak moom su ma toogee fii ci biti di dal. dóor rek dañ may dóor dañ may saaga dañ may def lépp mais daf ma ne àndal ak dal. waaw mais Mbay dama gis yar bi moo ma njëkk a jaaxal li nga xamante ne maanaam bu ma ko gisee affaire bi jaaxal ma yéem ma quoi. léegi nag dama bëggoon nga jox client yi numéro téléphone bi directement maanaam ku soxla tonton Cheikh. mooy joxeel ma numéro téléphone yi nga li leen mën jot. numéro téléphone yi mooy 77 653 58 52. maanaam benn numéro boobu rek mooy fonctionné. waaw am na beneen. joxaat ma boobu. 512 77 512 62 02. 02. 02. ci numéro yooyu ku soxla tonton Cheikh. boo ko ci woo di nga ko jot. boo ko ci woowee di nga ko jot. kon tonton Cheikh a ngi nii. da ngay dox ba fekk si Cheikh fii di nga gis li tax ma jàpp man Mbay Faye waaw ba tuddee ko. Mbay Mara Noble. tonton Cheikh ngeen a ànd mu dem ba fi ngay sange gaa yi. waaw kon acca ñu dem ma topp Mbay a ngi nii maa ngi nii lu ne fan kenn di ko jeex gis ngeen saal baa ngi nii fii la ñuy recevoir gan yi maanaam kenn du fi dugg di ñàkk a gis sa bopp voilà ngeen gis ko nii ñu ñëw nag dugg ci xamu yi def ak Mbay émission ba nga xamante ne nii émission bu mucc ayib la waaw ma nuyu leen yéen askan yi waa diaspora Cheikh Ndiaye bul xuus fii lay sangatee li tax ma tuddee ko Mara Noble lii man ba may dox ba léegi man mosuma ko gis ngeen saal bii la fi liggéey maanaam boo ko gisee da ngay jàpp ne néegu buur la karole ko def ko lépp gis ngeen suuf si nii fii gisoo fi dara dañ kaa karole lépp waaw ma gis Mbay nekk ni Mbay xam ni nan la demee Mbay demal ci xam ni ma xool waaw nga maanaam nga expliqué ma yii lii la bindoo. boo dee jigéen. boo ñëwee côté càmmoñ ngay. da nga dem pàcc. waaw ay pàcc la. waaw léegi lii mooy bii pàcc mooy ban pàcc Mbay. pàcc bii mooy pàcc góor yi. pàcc bii lay góor yi sangatoo. góor yi boo ñëwee da ngay sàmm fii benn pot. sàmm fii. benn pot. sàmm fii benn pot. nga dellu sàmmwaat fii benn pot. soo ñëwee ba fii. nga ñaan sa soxla. nga sàmm ñaari pot. nga sangoo ñaari pot. nga sàmm ñaari pot. waaw bu dee jigéen ñi. nan lay demee tamit aussi. bu dee jigéen ñi fi ngay commencé càmmoñ. càmmoñ bi waaw. da ngay sàmm fii benn pot. sàmm fii
benn pot sangu fii benn pot sangu fii benn pot loolu lay sangu fii ñaari pot ñaari pot bu ko defee mu daal di jeex mbay fii dafa noobul lii moo tax ma ne le mara noobul